mën a jot الجسد الذي قادني إلى فريد عليهما حرم يسير سكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالدون وهو سكور نصري ودايدي ويزيل دايدا من الواسع الوهاب وهو نزير أميري لدى سيد وموتي وسيلتي قديما له قديما يميل asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi bokk yu tedd yi fi teew yëpp di yëkkati suñu kàddu ci ndigal ki nga xam ne ci ndigalam ak ñaanam ak ci teewaayam ak digleem ci lañ fi teew muy Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax liggéey bii kat mooy borom liggéey bi ndax moo fi nekk Serigne Touba luñ ciy def itam ci ndigalam lañ koy defee sañuñ cee yëkkati bant te amuñ ci ndigal ci moom fu mu ñu ci yem lay falañ ca yem lépp luñ ci war a def it lay jiitu mooy dem laaji ko ndigal ba mu jox ñu ndigal ñu door wala kon ci turam lay leen di nuyu maa ak sama bokk yu tedd yi ma àndal nga xam ne daanaka njabootu Serigne Touba gi ñi ci ëpp ñëw nañu ndax xam ngeen ne ñëpp ay kilifa yu mag lañ kenn amu ci jot ku ci ne yaa ngi teewal kër yu mag yoo xam ne jëmmat diggante Serigne Touba ak bokk ak ñoom àndoon ak magitaire bi ma àndoon loolu rek tax ñu fi ne kenn amu ci jot ku ci ne boo yebaloon ndaw mu doy kon cant gi sax jëru ndax seen bopp lañ koy defal ndax seen yëfa waaye kon Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi yeesal cantam ak ngërëmam ci yéen li xam ne liggéey bi na ngeen ko daan defee ci kilifaam yi ko jëkk wétli ngeen ko ci gunge ngeen ko ci ànd ngeen moom lépp kon ñu ngi ñaan na seen maam yu tedd yi àndi woon Serigne Touba te yéen itam ngeen àndeek moom noonu yàlla ngeen ci dajeek payu yàlla day cee ngërëmu Serigne Touba di nuyu mboolem kilifa yi fi teew ci wàllu adduna di ko teg ci loxol gouverneur de la région di Diourbel nga xam ne bi ngi fi door a ñëw di ku baax di taalibe yàlla defal ko tawfeex ñu indi ko fi waaye diggante bi li muy gàtt gàtt amu ko fi lu ëpp ñaari ay bis waaye dox na fi jéego yu am solo ndax bi mu àndeek waa assainissement ndax amoon nañ jafe-jafe ma boole woon nag Sëñ Abdul Ahad Ka ñu ànd di wër ndax fu ñu yóbbu ndoxum Tuubaa mi doonoon na jafe-jafe danaa ci dellusiwaat sax waaye mu jafe lool te Daaru Rahmaan xam ngeen ne bassin bu njëkk ba ak foofu di fa lañ ko def te conditions yi metti na ndax ndox xam ngeen ne fu mu bari yoon ya du baax dana bari it yuy lore day yàq environnement kon loolu itam danaa ci leer laa lu gàtt ndax waxoon naa ko directeur assainissement soññ ko ne ko nañ fexe ba gën a sécuriser foofa
fexe ba it liggéey bi di amal njëriñ nit ñi ndax ndox mu toll noonu mën nañ ko utiliser ci mbay comme ni ko réew tubaab yi defee biñ ci amee jafe-jafe nag yàlla def ak Cheikh Mouhamadou Mountakha yëg ne fi ñuy wax kër kàbbu ñoom bi ñu xoolee foofu wax na ne mooy fi gën a baax waaye jafe-jafe rek mooy ni ñu mën a fexe ba jot ci fekk solution bu ne def nañ ko maa gouverneur ak Abdou Lahad Ka ñoo bokk toog ak service yëpp ñoo ko sante bañ xool ba gis ne kër kàbbu lañ gis soo xam ne lañ bëgg lépp attanoo te mooy fa gën ci ñoom bañ ko yëgalee sëriñ bi nag sëriñ bi jokkoo ak sëriñ Ahmadou Mokhtar rakkam wax ko ndax ci kilifteefam la nekk sëriñ Ahmad ne ko jërutoon nga di ma ko yëgal ndax yaa ma yilif suuf sa kon sëriñ bi ci boppam moom mu yónniwaat ci moom ne naa ko santal gërëmal ko ci taxawaay bu rafet boobu nga xam ne sëriñ Ahmad defal na ko kon di cant nuyu gouverneur ci wet googu di nuyu préfet ak sous-préfet bu Ndaam ci seen taxawaay ci li weesu ci liggéey bi mboolem chef de service yi fi teew yëpp nag bàyyiwuma kenn ba ci ñu yor wàllu santé wàllu sécurité police ak gendarmerie ak sapeur pompier bàyyiwuñ kenn xam naa si Ousmane buy lim dana ci gën a dugg di nuyu itam ñi nga xam ne ñooy journaliste yi nga xam ne ñoo koy jàlle ba ñëpp mën koo agsi kon di sant yàlla bu baax rek ci bi ñu suñu borom mayee ak fekk akuk tal bañ teewaat fii ci waxtu wi di waajalaat màggal Tuubaa ndax xam ngeen ne ñaari at yi weesu yëpp màggal nañ ko ni ko Sëriñ Tuubaa digle waaye màggal nañ ko ci condition yi jafe woon ci nit ñi positifum nit ñi ak seenu dogu ak seenu jaayante ak seenu wane na Sëriñ Tuubaa wéye ndigalu Sëriñ Tuubaa moo leen gën a seen bakkan moo tax ñu màggal ko kon loolu liñ ci war a njëkk jànge te war ko ci gën a dërloo mooy ndigal du lore ndax boobu kat képp ku doon jëfandikoo sam xel la nga doon wax mooy màggal gi nañ ko indi waaye loolu suñ bakkan jëraluñu ko ñàkk way ndigalu Sëriñ Tuubaa suñ bakkan jëraluñu ko kon nag santaat yàlla bu baax ndax fii lañ daa toog di ko fi waxtaane muy lu jafe màggal nañ ko ñaari at mu jàll ak jàmm màggal guñ ci agsi ci kàttanu yàlla mii def di dindi ak ni mu fare Sëriñ Tuubaa màggal gu ci agsi buñ ci àggee lépp wàcc màggal gi jàll mu yéegaat kon loolu wane na ne comme dalul xel sa digg ak Sëriñ Tuubaa yaakaar naa sama xel dootu dalati boobu kon ñuy ñaan rek màggal gi ñu dugg ci te yëf yi bañ a yëkkati ko waat ndax jàngoor moom suñu borom moo koy indi mooy xam la tax mu du ko def kon yàlla na ko gën a jeexal ba ñëpp gën a ci jàmm di sant bu baax rek ñi fi teew te fas yéene waxtaane liggéey bi xam naa buñ duggee ji ba ci biir ñi ci kilifa yi ci war a wax danañ ci wax ñu bokk ci comité organisation bi danañ ci wax waaye li ci am solo rek mooy màggal gi day ndigalu Sëriñ Tuubaa liñ ciy def lépp itam roy Sëriñ Tuubaa lañ koy def ndax sëriñ bi ci njaarim gii ñu nekk tey di ko fi defee fii la ko jëkk woote sëñ Moulay bu sax xam ngeen ne gàtt ba ci sëñ bi njëkk a rey moom la ko sëriñ bi moo ko joxoon sëriñ bi àddiya ay na ko sëriñ bi seddil loolu ca at moom wala ma ca topp sëñ Balla Faali Jeng la sëriñ bi jox ndigal ne ko na wax ñëpp nañ di ko dundal kon luñ ciy def rek roy ndigalu Sëriñ Tuubaa sëriñ bi fonkoon ko lool ni ma ko waxee woon daaw saa su masaan agsi fu ne la ñuy defee ay teraanga indi ko bu agsee bu ñu sëlmalee tisbaar sëriñ bi tiim ko ñu séddalu ko ci dëkk bi yëpp ñoo xam ne bis bi agsee ndax màggal gi bisu ndam la bisu feet la bisu victoire la suñu kilifa bu baax nga Cheikh Abdou Lahad Mbacké daa wax lu mat di fàttali la mooy suñu bisu fête indépendance boo ko waxee nag day nuru baat bu rëy ndax réew mi dañ ko seqe ñëpp waaye màggal gi bu amutoon duñ jot suñ bopp ni ko sëñ Moussa ko waxee
bu demutoon wolof nasaraanu te ko ñëpp dem sawara kon màggal gi mooy suñu bisu fête indépendance ci lañu jote suñu bopp moo tax lislaam mën a tasaaroo ci Sénégal bañ na ko ba bi sëriñ bi ñibbisee sax ci la ndaje yi diine yëpp tàmbali kon wane na ne Sëriñ Tuubaa bañ ko yóbbu bu del siwutoon fa la lislaam di fay kon màggal gi ci la Sénégal jot seen bopp kon tawféex ji it mooy dem na ba ñëpp maase jàppe ko seen yëf waxuma ñi yaakaar Sëriñ Tuubaa waaye mboolem ku di jullit màggal gi sa alali boppam ko def te Sëriñ Tuubaa noonu la ko yéene woon ndax laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi te Sëriñ Tuubaa loolu moo di jiitoon ci woote mooy jullit yëpp nekk benn kon nag alhamdulilahi rabbil alamin kon nag ñu fas yéene dugg si jàmm ni ñu ko daa waajale rek fas nañ ko yéenee def yokk ko waaye du wàññi ko ndax mbirum Sëriñ Tuubaa kulliyati mu'jizatun ta'akhkhar lu mujj rek day gàcceel la weesu ni ñu ko baaxoo defee rek bu ñu àggee ca première safar ba sëriñ bi wooteel ko boppam njàngum alxuraan bi ak xasida bi day daal di tàmbali ba àgg ca màggal am na benn musaabaxa quraaniya boo xam ne ñu jàmbaare ñoo am mubaadara bi ñu ngi koy tàmbalee ci bu safar duggee jeexale ko ci rabia safar xam ngeen ne sëriñ bi tudd na ko kon loolu lu am solo ndax Sëriñ Tuubaa lu ñu koy defee rek alxuraan ci war a jiitu ci wàllu comité organisation bi itam li nga xam ne fas nañ ko yéen def mboolem luñ daa def soppiwuñ ci dara lépp dañ ko yokk mboolem conférence yi nga xam ne commission culture ak communication bi suñu Abdoul Ahad Mbacké jiite daana ko def soppiwuñ ci dara waa daayira Rawdu Rayaahiin nga xam ne ñoo jiite wàllu culture lañ daa def mboolem conférence yi ñuy def ci penc yëpp danañ ko def te buñ ci àggee bu ñu amul lenn ngànt wala ndigalu sëñ bi dem ñu yëpp danañ ko fekk incha allah bu mënta nekk nag ku fa teew rek ñoo xam ne moo fa teewul sëñ bi kon loolu dara soppiku ci mboolem programme yi ñu daa def ren incha allah fas nañ yéen wéy lépp li nga xam ne danañ ko ci dolli ren rek mooy benn ndajem diine bu mag boo xam ne ndaje international lay doon ndaje mi it danañ ci invité fukki réew ak juróom Sénégal door a ñëw muy fukki ak juróom benn mboolem continent yi dana am ñu fa jóge te yëpp tànn nañ leen ba noppi ba incha allah dana ñëw te biir Touba lañ ko defee ci résidence Cheikhoul Khadim mu nekk ndaje mu rëy moo xam ne gën a wane Serigne Touba rek lañ ci jublu mi ngi tàmbali le 6 safar nga xam dana fekk màggal gi des ab diir ba nit ñi mën koo dund mën a gën a jànge lu bari ci Serigne Touba ñoom ñañuy woo ñu ñëw itam buñ dikkee danañ leen wan lan mooy yoonu murit jàngal leen lan mooy cosaanu yoon yi ndaje ma nag li ci ëpp mooy yoonu murit ak xam-xam yoonu murit ak diine Touba dëkkub xam-xam dëkkub diine loolu mooy thème bi ci biir loolu nag dana am ay waxtaan yu bari ndax ay fan lay doon bokk na ca la ñuy njëkk a def la jiitu mooy bu ñu wàccee danañ jaar Masaalikul Jinaan ngir gis ndax liggéey bu rëy la boo xam ne ci sumb yoon yi gën a màgg la bokk bu ñu fa bàyyi ko danañ jaar Njaarim siyaare kër gu mag xool fi sëriñ bi fi ñu ko mujjee gis ci saahir jaar ci jumaa Njaarim xam ne Sëriñ Touba moo ko taxawal ci biir ak nekkam bu ñu fa jugee ñëw Touba bu ñu agsee Touba nag li njëkk a def mooy dem ci jumaa ji siyaare ji Seexul Xadiim bu ñu fa jugee siyaare ki ko fi nekkal di Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax loolu mooy li jëkk ci li ñu war a def du ñàkk nag yu ma fàtte ci biir na chataat yi waaye buñ demee ba àgg ca ñi ko war a leeral danañ ko leeral bu ñu fa jugee danay siyaare ji maktabatu Cheikhul Xadiim mooy daari kaamil ndax foofa xam ngeen ne lu rëy sa fa nekk jeexit Sëriñ Tuubaa ju rëy ndax faaw ñu wan leen jàngal leen li nga xam ne yoonu murit am na ko ñu gis ko xam ne waaqoon mal mus la bu ñu fa jógee danañ dem université bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha sumb na ko def ca milliards yu bari bari yoo xam ne ku ko tuddoon tey dana jaaxal nit ñi ñoo xam ne yoon bi kon waxtu ne nam sosoo woon ca raabe ca Cheikh Mouhamadou Moustapha ba nëgë ni noonu lay wéyee
ak taalibe yi ci jàpp yëpp. buñ fa jógee itam danañ tànn lenn ci quartier dëkk yi nga xam ne kilifa yi ñoo ko sanc ci ndigalu sëriñ bokk na ca Gede dëkku Sëriñ Mbàkke Buso ndax xam ngeen li mu représenté joon bokk na ci it danañ dem Ndaam visité ko visité la fa ne ci daara ak xam-xam ndax Cheikh Mouhamadou Mourtada def na fa liggéey bu rëy ci biir loolu itam daara cosaan yi danañ fa dem xool ko bokk na ci daayira Sëriñ Souhaïbou bokk na ci daayira Sëriñ Abibu ak yeneen Sëriñ Abibu ndax xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko toxal si woon moo ko fi indi woon muy jàngal Cheikh Abdoul Ahad ñoom ak Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Mbàkke Madina daara ji ba na gëni tey la gën a dund bokk na ci itam daara Sëriñ As Jaxate ji ci biir jumaa ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadil moo ko sampoo mu ne ci biir jumaa ji ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa ja'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikri wa tafahumi bokk na ci barab yi nga xam danañ ko ziyaare mooy Hizbu Tarxiya ndax Hizbu Tarxiya alali Sëriñ Tuubaa la te ku fa dem da nga xam li nga xam ne yoon mu réalisé la bokk na ci réalisation yi danañ leen wan raay bi ndax raay bi ñoo xam condition yi ñu ko liggéey ak hôpital Matlaboul Fawzayni bi nga xam ne murid yoo ko tabax ci seen alal te loolu bariwul ci histoire fu mu am li ñëw ak saxaafa al muridiyya culture murid dañoo am seen culture bopp ndax gis nañ ne exposé yi gën a màgg ci àdduna tey boo fa demee da ngay fekk murid yi di soli bàyyilaat di takki maxtu ngir ñàkk complexe gi Sëriñ Tuubaa def ci ñoom loolu itam culture murid dafa bari danañ leen gën a wan lii culture yoonu murid nga xam ne réewuñ ko fenn te day mel ni fii rek la am bokk na ci loola kaamil li ñuy bind ci loxo tey boo xooloon Tuubaa li ñu fi bind ci kaamil ci loxo kenn xamul nu mu toll loolu itam danañ leen xool ñu xool gis ko xam ni mu demee bokk na ci liñ leen bëgg a wan itam mooy risque yi nga xam ne langooru riis na ko te am kilifa yu baax yu ci liggéey bu rëy ku mel ne sëñ Mbay Jaxate sëñ Babacar Jaxate sëñ Moussa Ka sëñ Mor Kayre Seex Sàmb Jaar Mbay ak ñeneen ñuy demee ba ci nëgëni ñi nga xam ne ñu ngi taalif ci wàllu wolof gën la dëgëral loolu kon loolu bokk na ci ñàkkut nag yu ma fàtte ndax day lu gudd te jataay bi lay jóg loolu waaye kon ñi ngi ubbee loolu di nuyu rek ñi nga xam ne ñoo fi teew tàmbalee nuyoo bi ci gouverneur di ma ko waxoon di ko yóbbanteem nuyoo ci kilifaam yi fi teew yi mu fi teewal tàmbalee ko ci ministère de l'Intérieur Antoine Diome nga xam ne ñëpp xam nañ ni mu demee ci yoon wi di taalibe sëriñ bi taalibe bu yàgg nga xam ne ñi fi dëkk ñëpp xam nañ ko di ko yóbbanteem nuyoo ci président de la République Macky Sall moom mi nga xam ne liñ ciy def ci ndigalam lañ koy def te lam ci war a taxawee lam ca war lépp def na ko ca kon ci tuuru sëriñ bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di tënk tuuti rek ci waajtaayu màggal gi ndax yi ci ëpp solo am na ci yoo xam ne ren teel a waajal màggal gi xaw nañu ci dimbali kon yenn yi ak cant lay doon yi ci reset ak ñaax lay doon ndax ñu gën a góorgóorlu cant gi la ci jiitu mooy ren ñeenti forage bën nañ ko Tuubaa ñetti forage lañ programme ak benn boo xam ne man mii lañ ko mayoon ma war ko yóbbu ca sama sanj ba ca Hisnul Abraar yàlla def hôpital Matlaboul Fawzayni am jafe-jafe ndox te xam ngeen ne procédure état day yàgg may leen nañ bàyyi sama bos yóbbu ko foofa booba bën nañ ko te wax nañ ne bokk na ci forage yi ëpp ci dëkk bi dana ëpp hôpital ba kon dana dugg ci biir réseau beneen ba ci des it ngaabu la lañ ko bënn moom itam dañ koy connecté ak réseau bi mu dugg beneen ba ci des it dañoo gisoon ne jafe-jafe yi la ci gënoon a metti mooy diggante Daarul Xudus Daarul Minan Qahira ak sancaan yi rawat na fu mel ne boobu ren ndax dafa am ginnaaw jàpp ay Kër Ñaŋ ak Daaru Rahmaan ak
ba ca kaw ba ca ndaamaatu. moo tax bi loolu amee ba sëriñ bi joxe ndigal sëñ Ahmadou Mokhtar itam ñu ngi koy santaat foofu ndax def na fi ci taxawaay bu mat ndax moo joxe ndigal joxe benn pàkk ci biir Darou Khoudoss ñu bënn fa forage ba ngir forage bi bu noppee nee naa leen tuyau yi nga xam ne état bi joxe na ko mu ëpp 30 kilomètres li ciy gën a nekk priorité mooy nañ fexe ba mu dugg ci biir Darou Khoudoss jaar kër Sëñ Souhaïbou ak si biir pénc ma dem Daaru Minam jàll Xayra ba fa mën a jàll mu continuer dem Touba Mosquée bu ko defee loolu xëy na bu duggee ci réseau bi dana ci mën a indi soppi ko beneen ba ca des it mooy bu ngaaw bi ci des mooy boobu ren moom itam noonu lañ koy xëcc ci yëpp daje li am jafe-jafe rek mooy wàllu réseau bi ñëpp xam nañ fi mu toll li ci yàqu dafa bari ndax bi ñuy wax ne 40% ci ndox mi day duggaat ci biir suuf si loolu yàgg na bokk na ci li indi jafe-jafe nab bi waaye loolu itam sëriñ bi waxoon na ci ak président ba dox nañ ci ay jéego yu bari étude bi di war a jëlee ndox mi Touba boobu indi ko ba Touba étude ba noppi na li ci des rek mooy étude réseau bi nga xam ne moo ne biir Touba te ñoom ña nga ca xëy na mën naa am balaa yàgg di ay weer wala ñaari weer ci ni ñu ko waxee woon ci nañ ko waxee jox nañ ko daal ña ko war a liggéey du ma dugg ci dat yi rek loolu képp ci des bu noppee ñu xam ne li koy liggéey nangam la bu boobaa nag moom da koy jébal sëriñ bi nag mooy xam ba xam da koy wooteel bi Sëriñ Tuubaa yi def ko wala day bàyyi nguur gi def ko waaye bu noppee ñoom ba jébal ko daal dillu ko ci lu mu ci dogal rek ñoo xam ne mooy na mu war a def waaye lañ ca waroon def ñoom def nañ ko ba ca des it doonoon jafe-jafe bu ñu jaaxal mooy nab bi wax naa ko barki téem bi may sëriñ bi yónnee ci moom def nañ ci yitte moo ko assainissement bi ndax lu ma ñetti at wala ñeent waxoon naa leen leneen assainissement Touba de dara jiituwu ko ci dañu war a def ndax màggat gi diir bu gàtt na dugg ci nawet fii may wax ak yow nii màggat gi ci catul wax set la ne wax set nag xam ngeen ni mu baaxoo bu fekkee ni mu baaxoo demee ni la demee dëkk bi dana fees kon loolu problème bu rëy la def nañ ci yitte état bi génnee 23 milliards yu jëm ci assainissement bi boole ko nab bi moom tàmbali nañ ko forage yu bari tàmbali na di pomper muy dem ci réseau ba di dem ba am na yu bari yu tàmbalee wàcc am na kër yoo xam ne seen ndox kër yi génnoon nañ seen borom génnoon nañ ca ña ngay dugalaat seen i bagages kon sëñ bi yittee nit ñi rek ay yitteem armeel ya demoon na ba am na ñoo xam ne seen i waajur mënatuñ fa àgg nag ndox wàccoon na damaa xamaatu bi mu tawaatee nag waaye wàccoon na kon loolu jéego la te gis naa forage sa war a doon fukk ak benn lañ ci defaragum 6 yi moo fonctionné gul waaye lu bari jot naa wàcc ba wax na ne wàcceegu na lu ma di amet kon foofu moom mel na ne yàlla def na ci tawfeex ba incha allah dana gën a wàññi lu bari ci jafe-jafe yi assainissement bi it chinois yi nga xam ne président Abdoulaye moo leen indi woon ci dëkk bi ñoo yor liggéey ba kon loolu itam dañ ciy soññ ñu yor assainissement bi ñu taxawu leen fexe ba lu ñu mën a gën a gaaw fii ak màgget gi effort yu ñu mën a def rek fexe ba ndox mi wàññi ko ndax màgget kat bu nekkee ci biir wax sax dana jafe ndax mbedd yëpp amut assainissement am na ci mbedd suuf yu bari te nit ci mbedd suuf yi lañ daa jaar mbedd suuf yi nag bu fekkee yëpp dafa taa dana gën a jafe kon lu ñu gën a mën a góorgóorlu fexe ba nit ñi conditions yi nekkoon daaw ci lu metti mu bañ a amaat nañ ci góorgóorlu doonte le nag jéego bu rëy am na ci ren ndax 30 bi xam ngeen ne lu itteeloon sëñ bi la yàlla def na daanaka àgg na yaakaar naa bu fekkee des na it bëri xëy na benn point moo ci desoon te foofa dañ faa war a def benn centre bu mag boo xam ne la muy jël dafa bari te déggoowuñu ñoo rek ñamoom foofa waaye la ci des lépp wër na dëkk bi te loolu dana wàññi lu bari beneen ba ca des it ak cant lay doon ndax sëriñ bi itteem jëpp mooy Tuubaa amul soxlay boppam maa ngi fàttaliku tali bi ñu koy defal ca Tuubaa Mbul ca jamonoy Cheikh Sidi Muxtaar laa xamoon farata ji sëñ bi sàkku ko woon ma dox ko ci président ba yàlla def mu nangu ko moo yeneen i tëli la woon
waaye xam nga procédure état ni muy guddee ba bi muy sotti bi ñu koy accordé sax boobu Cheikh Sidi Mokhtar rek waaye bi ñu koy tàmbali xëy na daaw la diggante daaw ren lañ ko tàmbali liggéey ba sori na waaye li ci yéeme mooy ba président ñëwee di ko wax sëñ bi da ko ne bu fekkoon danaa am soxla de ma ne loolu jenn yitte jooju daal waaye nag amu yitte bu ngeen ko defee baax na bu ngeen ko defut du wàññi dara li ma gën a daal mooy lu ñuy def nañ ko def biir Touba kon kooku Touba rek kooku itteel ci biir loolu itam yi nga xam ne ñaan na ko ay tëli yoo xam ne ñu ngi koy jot def ci biir Touba kon am na ci yoo xam ne sotti na te itteeloon na sëñ bi ndax yónni na ma ne ma day soxla yu ma ñor ndax barab bu ci nanam demee bu ma soñoon ñu tëlit ma ndax dëkk bépp lañ bëgg tëli waaye xam ne lépp kenn mënoo ko yàlla mi ko mën sax defu ko waaye nag ay priorité day am bokk na ca Daarul Karim bi nga xam ne Cheikh Massamba moo ko sanc ci ndigalu Serigne Touba moo Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadil la boole woon muy tindoo di ak ndindi incha allah bu àndee dogalu suñ borom Serigne Cheikh yi ni toog teewal fi Serigne Mamour suba danañ tàmbali liggéey ba entreprise ba ko war a def jekk na suba danañ tàmbali liggéey ba bu ñaareel ba it mooy yoonu tindoo di ni ma ko waxee ñoo bokk leen digal yi Cheikh Mahamadou Moustapha mooy dëkk bi mu njëkk sanc xam ngeen la tax mu bàyyi ci tur xusnul ma ab la tudd kon tindoo di waxuma la ña fa dëkk waaye bu doon génn kër sax yeyoo ni ñu tëlli ko ndax nam defe fenn waru ko jiitu ba ca desit mooy bi jëm ci Baay Faal yi njabootu maam Cheikh Ibrahima xam nga ñoom duñ jàmbat duñ laaj duñ wax duñ ñëw ci sëñ bi sax ne ko bëgg nañ nangam joxe addi ak dégg ndigal dañ seq sëñ bi waaye sëriñ bi nag ci yërmandeem ak xam seen pëstéef seen taxawaay moo tax mu defoon ko yitte ba moom itam sotti na bu subaa danañ ko tàmbali ak yeneen yi nga xam ne moo war a xëttali autoroute bi moom agsi ci biir dëkk bi yi nga xam ne nag ñi ngi ci xëy na ñu ngi ñaan déwén wala déwén jéem mu sotti te ñor na sëñ bi mooy corniche bi nga xam ne moo nekk Touba ni ñu defaree yoonu mbind bi ñu fexe ba corniche bi wër dëkk bi ba ca dolli ko mooy 120 mètres bi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké defoon na ko mu wër Touba gépp loola def ko autoroute bokk na ci yi nga xam ne ñor na sëñ bi kon daal ñi ñaan ci yàlla ci barke suñu Touba yooyu yëpp ni ñu ko diggee te ne ca lépp sottee jàmm te bañ am benn gàllankoor fi may jeexale rek mooy ñaanal taalibe yëpp ñu am ak fekke ak kàttan ak wér ba àgg ci ak jàmm ba li ci Sëñ Tuubaa digle ñu mën koo defee nu kawe seen njortu te xam ne incha allah sëñ bi ci yërmandeem ren ji màggal gi yaatal na ko ba nga xam ne quartier yu sori yi nga xam ne ñooy sancaan yi bëgg nañ fenn fu ci ne ñu gën a dund màggal gi ndax xam na ne ña fa ëpp ca ña fa dëkk ñu néew doole lañ la Sëriñ Tuubaa waxoon ne Tuubaa ku fi sam xel indiwu saw xel indi la fi loola leen fi indi am na ñoo xam ne ci tumuraanke gu métti lañ nekk moo tax ci ren ji incha allah ci commission culture ak communication benn nañ ci benn bànqaas boo xam ne waa Hizbut Tarqiyyah danañ ko coordonné mu aju ci commission boobu ñu fexe ba def ay bâche lu bari ci quartier yi di fa yëkkati alxuraan ji xasida yi ni ko sëriñ bëgg waaye di fa def ay teraanga ba ñuy néew doole te mënaluñ seen bopp teraanga ñu koy defal seen bopp ba nga xam ne kenn ci fa gën a sori ak kenn ci biir dëkk bi dana bokk ci biir màgg bi noonu daal la ko sëriñ bi bëggee di ñaanal bu baax rek ñëpp ñu dugg ci ak jàmm te xam ne ni ma ko waxee rek ndigalu sëriñ Touba la ndax sëñ bee ko daa defal boppam bi mu ñibbisee Touba itam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha woyal liggéey ba ne ko sëriñ Touba daa defee ak Cheikh Mouhamadou Fadil nag moo ko woote Touba andi ko li ñuy wax ijtihaad la ngir bëgg ñëpp januñ ci ni mu ko waxee ci làmmiñu bopp ba mu bàyyi ko fi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké woyal liggéey ba ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacké li muy gàtt-gàtt danaa wax ne Sëriñ Modou Moussa moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma lu baax
baaxe na fu ne waaye sakkane na Tuubaa mu daane moo tax lépp lu may def rek mooy koor di kori di tabaski di màggal di gàmm moo koy defe Tuubaa mu bàyyee ko fi ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw lam ci wax mi ngi ci bànd yi ñëpp koy dégg Serigne Touba ne ñaar fu ñu dend kii di ko dundal kii di ko ñàkk dundal waxtu wu ne ka koy dundal di gis lu muy tiime ka ca des ba mu fi bàyyi ko ak Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké ñëw kuréel gii di saytu màggal gi te yàlla def ma nekk ku xeebu ànd kook ñoom jiitewuma ko sax ndax baatu président comité organisation bi moom moo soyoon kenn dootuma ko wooyee moom bu mënta ñàkk rek jëwriñ doy naa ndax yoon yi moom ni mu doxe rek moo soyoon lu àdduna soppi ko loolu duñ ko soppi moo soyoon daal jëwriñ ji ñu koy wax te bañ a wax président comité organisation bi bu dee li ci des nag mën naa wéy ni mu daa doxee ginnaaw bi ak Cheikh Sidi Moustapha Mbacké ñëw yàlla suñu borom dolli ay leeram dolli seeni leer moom it ñëw gën a dëgëral liggéey bi gën koo sàmm ba mu agsi fii di ñaan la ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk te yàlla def ba ñu taxawal kuréel gi mu yëkkati woon kàddoom yu rëy ya ca biir kër Sëñ Tuubaa gi kilifa yu tedd yi ma àndal yépp ku ci ne moo la woo jox leen diggante ne la ànd leen ak ndax bu ma soñoon mu dem kon dem gëm bëggoon mel ne liggéey bi ñu ngi koy am ba dëgg teg ca it ne mooy borom digal li ba fi ne dama koy wax kon yàlla na fi yàgg te ànd ak te liggéey bi xam naa wax ji gudd na sax waaye nag màggal geetoon loolu ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu